Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV ngeen wéy di abonné tey like ñu leen di ni l'information yi en temps réel ñu ñëw ak yéen ci jéye joojee nga xam ne dafa xew foofee ca Ngor ab immeuble daal di fay daanu niki démb immeuble boobu nag ba mu daanoo am na luñ ca jot a dégg comme information muy que ni borom kër gi dafa décidé woon génn ñi nekk ca kër ga ngir defaraat ay liggéey ci biir travaux yooyee nag ca la ab kàmb guñ doon gax sa ginnaaw daal di yëngalee li nga xam ne moo di immeuble bi mu daal di def ay tremblement ay 30 minutes avant muy daanu ba tax ñu daal di évacuer képp koo xamante ni dafa nekkoon ci biir boobu les immeuble waaye ba ñuy génne dañ ci fàtte ñetti nit yu nekkoon ca biir ba tax ñetti nit yooyee ñu fàtte kenn ci ñoom jot nañ ko génne waaye ba ñu koy génne dafa ànd ak ay gaañu-gaañu yeneen ñaar yi ñuy signalé ci biir gisaguñu ko woon ba tax mu nekk mbir moo xam ne jéyale ju méttee fii ci Sénégal ñu wéy ba léegi ci coowal li nga xam ne moo fi dox ci ki nga xamante ni moo di Wally Seck ak xaalis boobee nga xamante ni ñu ngi ko koy jiiñ moom moomee di Wally Ballago Seck mu wéy di dox ci mbeddu Paris ya di wane ni moom moo ngi ci jàmm ak salaam waaye Omaro daal di ciy génn def ci ay révélation jàkkaarloo ak journaliste boobu ñuy wax Adama Gaye moom moomee di Omaro daal di yëkkati ay kàddu yu ñagas daal di ko koy jëmale xamal askanu Sénégal que ni moom moomee ñoom duñu ko may dara waaye moom tamit du ca daw dara ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Adama Gaye lu ko ci yoon may mu daal di jël ba léegi ñu daal di wéy ci li gën a fës ci internet ñu dem également ci li nga xamante ni moom moo di ay félicitations jëmale ko ci ki nga xamante ni nii moom moo di Zeyna Ndour di doom ci Viviane Sidi Ndour daal di am li nga xam ne moo di tout tànk ñu di ko félicité ba noppi di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér ñu souhaité waat heureux ménage beneen nut ndaw koo xam ne mu ngi nekk ci milieu bi nekk ci milieu théâtre bi ak showbiz bi ñu koy wax Soxna Bator moom moomee nga xamante ni moo di Soxna Bator mu mel ni am na li nga xam ne moo di borom kër ñu gis ko nag ci ay poster mu Snapchat gis ko fépp TikTok mu ànd ak li nga xam ne moo di borom këram ba noppi daal di nëbb li nga xamante ni moo di kanamam jotuñu gis visage yu ki nga xamante ni mooy sëy ak Soxna Bator ba léegi ñu wéy ci li gën a fës ci internet Mara Niass génn ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ci ab émission bu mu doon amal moom moomee di Wally Ballago Seck Mara Niass xamal ñu ni moom bu may tuul li nga xamante ni moom moo di kaso mu ngi koy yoot moom moomee di Mara Niass moo ko génnoon Mara Niass daal di génnewaat yeneen révélation daal ni ki nga xamante ni moom la ñuy wax Soxna Aïdara dafay wujjee est-ce que moom xam na ni Wally Seck ñaari jabar la yor xamul ba xam soxna aawala wala ñaareelu waaye ce qui est sûr et certain mooy que ni Wally yor na li nga xam ne moo di ñaari soxna ba léegi ñu fi wéy li gën a fees ci internet bi doom ci Fatou Lawbe nekkoon koo xam ne tuddoon nañ ko ci coowal natt li fi jaar natt boobee nga xam ne da ko yoroo muy natt oto nit ñi di ko natt chaque fin du mois jékki-jékki ba mu yàgg mu daal di am ay jafe-jafe natt boobee moom moomee nga xamante ne dafa jotoon ab plainte ba wuy ji nekkoon li nga xamante ni moo di mandat de dépôt depuis lors moom mu ngi risqué ñu daal di koy tëj li nga xam ne moom moo di 6 mois de prison ndax escroquerie lañ koy toppee li nga xamante ni moom moo di jël ga mu jël alal ñi nga xam ne dañ doon liggéey di ko jox rawatina ñi nga xam ne ñoo doon natt chaque jour daal di war a teggi li nga xam ne moo di ab oto jotuñu ko am ñu tëjee ko ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Nguer gannaaw ba mu amee mandat de dépôt depuis lors mu ngi ci ak loxol yoon moom moomee di Abdou Nguer mu daal di dikkal li nga xamante ni moo di ab grève de la faim moom moomee di Abdou Nguer daal di ni moom dootul lekk dootul naan tant que waxuñu ko lu ñu ko dencee moom moomee di Abdou Nguer depuis ba ñu ko tëjee ak tey kenn déggul benn nouvelle ci li nga xamante ni moom lañ koy toppee wala loo xamante ni mën nañoo jàpp preuve la bu ñu appuyé daal di cay teg ki nga xam ne moom moo di Abdou Nguer moo tax moom ci jeudi bii ñu dëdma génn ca la dëdmalee li nga xamante ni moo di ab grève de la faim fas yéene dakkal lépp loo xam ne lekk la ak naan moom Abdou Nguer dootu ko def tant que ay mbiram daal di leerul wéy leen di abonné tey like ci Setsima TV ñu leen di indi la information en temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.